ñu dem alors mbokk yi xaritu internet di nuyu seetaan ñu ngi toog ak sunu xarit sunu papa di Griot VIP di Alassane Mbaye ñu xam ko ci wax yu baax ñu xam ko ci def lu baax papa ginnaaw bi ñu amee mbégte ak bànneex fekk si la tey ci kër Aziz Ndiaye ci guddi yonent bi suba ak jàmm ma bàyyi la nga nuyu ak internet yi ñu doogay commencé si laaj yi maa ngi lay nuyu Père Assane. waaw maa ngi nuyu ñëpp fa tubaarakàlla di sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy boroom guddi gi di sant bu baax it boroom kër gi ñu daje muy Abdoul Aziz Ndiaye ñuy ñaanal yàlla guddal fanam ndax fii ma toog nii tey di wax daaw fi laa toog papaam di wax fii may jottali te xool nga ginnaaw yàlla ren fekkewu ko Aziz nag bu Tiwaawan la dëgg la Alaaji Aale Ndiaye baayam dégg nga ñu ne moo sotti pot yolwaan yëpp sotti koy dépasse waaye moom bi mu màggee xool la baayam daan def na ko ànd na nu màkkatal mu karama maag Aziz ak Alaaji Aale ñu tawaaf Kaaba ba pare Alaaji Aale Ndiaye ne ma fi ñu toog di lekk mu ne ma ñaata yoon ma ñëw màkka ñaata yoon ma indi ay nit waaye màkk gu ma gën a béggee ni sama màkka tey jii amut ndax Aziz ku ma gërëm la kon lii mu def muy sunu sac ñun ñëpp ànd ak moom gis li muy def Touba di ko def Tiwaawan di ko def këru diine yëpp rawatina fii nga xam ne nag mooy Wasila mu yaakaar ko ñu tuddee ko Al Amin mu teral ko si dundam mu dem mu ne la ma daan def dama ko yokk ren mu xam ne Alaaji Aale Njaay baayam buggul lu dul gàmm la mu daan def mu doublé ko boo duggee si biir kër gi tey jàll sa gannaaw macha allah ñu yokk daluwaay gën koo ibbi gën koo yaatal fu waay nit jóge fa di fi dal si te ku fi ñëw bëgg rawatina dëkkandoo mi rawatina ñi yaakaar El Hadji Malick rawatina ñi sancaan yi rawatina ñi fi am kër kenn ñu bari sonnatuñu ngir moom ba mu waree sëriñ si joxe nag yi joxe lépp dafa war ñi nga xam ne ay néew yu doole lañ rey nag yi jox leen ceeb yi jox leen xaalis ñu mën a gàmm ba mu jeex ñu ñibbi kon kooku yàllaa tax muy def ma di ko gërëm bu baax nag di ñaan yàlla guddal fanam ku wax Aziz wax Masata mi nga xam ne mooy seen mag defante ñun tamit lu baax lu nekk ku wax Baye Aale Ndiaye di nga ne Babacar Ndiaye njàkk koo xam ne ñun dañoo yàgg ak ñoom ñuy suñuy wóllëre di suñuy nit kon tey kontaan nañ lool bi ñu ko fekke ku xool ni nag ne daaw nee naa la Alaaji Aale fii la toog di wax may jottali ren tey fekkewu ko kon ñun nañu ko ñaanal mu xippee àjjana mais nañu ñaan tamit incha allah rabbi ñu fekke ko ay ati at Aziz di ko gën a def yàlla gën ko yokku doole gën ko yokku kàttan gën ko yokku wér péng rawatina ñuy gërëm soxnaam bu baax di soxna Miss Ndiaye di ko am jom di ko bëgg Abdoul Aziz di ko bëgg ko Aziz am ñun bu nu amee bés day ñëw taxaw taxawaay bu rafet une grande dame waaye ku xool si maam Binta mi nga xam ne moo liggéeyoon lii yëpp tey mu ba ko fi dem Miss yeggale ko te dara ñaawul ñuy nuyu tamit bu baax soxna Aziz su bees ñuy dégg muy ay soro suulit ñu koy ñaanal yàlla bàyyi ko ak Aziz waaw dama koy dénk rek mu xool ñoom moom di Miss yëpp ñu xool si maam Binta mi batale lépp dem liggéey bi te tey fekkewu ñu xool si aju xujja jóob ku nekk war a liggéey loo xam ne bu ëllëgee da nga naan naa fi am lu day ne Alaaji Aale Njaay wala naa fi am lu mel ne Abdoul Aziz kon ñu koy ñaan tamit mu topp magam ñu ànd bokk ndey bokk baay juboo mu noppal Aziz noppal ñu ñun ñëpp xool na Miss Ndiaye nekke woon ak maam Binta dama ne muy Miss Ndiaye di ay sa rasul yëpp maam Binta liggéey bi ba mu rafet mu batale ko dem kon ñoom yi fi des gannaaw ñaawul woon si moom bu mu ñaawoo si ñoom yal na yàlla guddal fan yi yokk teraanga amoon naa laaj non Aziz mën na denc ku ne Aziz magam la moo ko mag am na jom am na ngor man loolu ñuy wax sax man dégguma ko parce que man tamit damay doomu aadama boo xam ne man lu baax rek laay déglu ak lu neex ak lu rafet man nopp garmi laa yor bari na yu bari ñu wax du ma ko dégg man nopp garmi laa yor xam naa ne tamit Aziz takk na ko dana ko yor ndax macha allah ku gis ni mu yore Miss Ndiaye nga seet si ko koo ñeewul soxnaam doo ko may doon bu nu ñeewul woon Miss xool na mu ko yore Alaaji Momar gërëm ko ba wuyu ci boroomam ñu xool na mu defoon maam Binta
nga xam ne bi mu ko ñàkkee ku nekk xam na ne feeñ na ci Aziz moom Aziz boo ko seetsee yéen ndox moom añook moom xam ne fukki ay sorosul mën na leen a denc macha allah yàlla na ko yàlla la fa boo taalee sa oto ñëw Tiwaawan ak foo mënti bàyyi ko bàyyi si Tiwaawan kër góoram bu jigéen lañ fa dugal te góor ko tabax jox waaw kon jigéen mérite na lu ne te Aziz lu mu mënti maye boo ko seetsee war a xam ne war naa mën a may lu ko ah bu ñu nee Abdoul Aziz nag bu gàmmu jotee ñu ne moo si mën su màggali jotee mu góorgóorlu defi teraanga ba ñëpp ni moo si mën di def lu baax si mbokkam bañ ne moo si mën kon su takkee soxna war na koo teral te soxna moom sa alal la soo ko teralee sa alal la boo ko teralul sa alal la waaw kon li loolu man gisuma man sax pour man dama ne xanaa war naa dolli sax laay wax. diggante boobu man rek maa si mën a wax maa si xam lu kenn xamul Awa Baba mii keroog ba Khadija mi juddoo man la woo man maa ànd ak moom ñu ngénte Khadija fii si asalam kon loolu xanaa doy na Sala sama xarit la yaayam sama mag la sama géer la sama péete la it àddina bépp xam ne Alassane Mbaye Sala péeteem la bi si des man xew ma fekk ma fi Nigéria laa nekkoon Awa Baba moo ma woo Sala sa woo ma jot Awa mu ne ma Sala mooy sama première ndayu doom man it maa ni Sala bis yi ñu fi fekkoon ñooñu ku nekk ak sa jamono te gënuñu la fi lañ fekkoon ajar Roos Njaay Tamsir Sakho fi lañ fekkoon ajar Roos Njaay mu Alaaji Tamsir Sakho demoon kër ajartu Fan Ñang Xaali fi lañu fekkoon ajartu Ayda Jongo dem kër ajartu Jeyna Ba Waar fi lañ fekkoon ajartu Ndey Mari Booy mu baax ma ak ajartu Aram Jéen fi lañ fekkoon soxna Umu Salamata Muntaga demoon Tiwaawan kër Alaaji Abdu kon yu baax yi yàgg na fi ba ma ne lu may def dama ko ni loo mën defal Awa yéen a yarandoo mu jël doomam ne yow la ndeyale dem waxtaan naag sa yaay loo xam defal Sala nekk ku neex a diggal Sala toll na France ma di ko jot mu ne ma maa ngi nii si champs yi maa ngi nii si mbedd yi di lijjanti sama colu doom toll na Dubaay ma jot ko mu ne ma maa ngi nii ba tey si sama colu doom jour bi ma jógee Nigéria ni cëpp dem gisee ak Awa ñu waxtaan guddi gi bi ma ñëwee kër Sala maa ngi ko fekk si ëtt bi mu jal bagage yi di ko ambaleel boppam di defar lu baax rek pour lu sagal doomam ñoom ñaar nag ay xarit lañu xañ na réeroo mënta ñàkk waaye damay faral di wax naan Sénégal bu kenn ñaan yàlla xuloo ak sa xarit ñi jiboole bariwul Awa ak Sala saytaane bu fi jaar rek la Sala ba ñuy dem si xew mi lu mu yéene xeeb or yeeg jamaa yeeg bagage yeeg yëpp maa ko njëkk a gis ñëpp ba muy ñëw si xew ma xam naa ne Sala yi def lépp mu defa ko yéene waaw ku gis ni ma terale gis na fa teral na mu nekk xam ne yéene na Khadija doomam Awa Baba Thiam tamit su ma nee Alassane Sala mooy sama première ndayu doom moom laa jiital kon xam nga ne Awa Baba ak Sala dara ñaawul ñu ànd bi nuy xale ànd ba màgg seen yaay yi xamante teraanga bu nekk ñu sekk ko mais nag lépp sama kanam man ànd naa ak ñoom lu ëpp ñaar fukki at kon man fekke naa kon nag xañ na affaire bi cat dong moo si dugg ak saytaane te dina jeex ñuy ñaan yàlla diggante Awa ak Sala lépp jeex te macha allah loolu da yaakaar naa ko. est-ce que dox ci parce que Awa Baba nit ku baax la ku bëgg Sala Sala nit ku baax la ku bëgg Awa ndax ku xool ni ñu waxantee ba cëralante Sala ñëw ak yéenam def la muy def Awa Baba romb ñëpp ne ko yaay sama première ndayu doom kon cat moo ñëw rek yàlla na fi cat li yaram. mais est-ce que dox ci jotul ak aussi bu ñu demee ba mu toll fii ay arrestation am ci yoon am ci est-ce que ñi ci war a jóg wax ci waruñ jóg wax ci comme mi ngi jóg a yegg ci yoon. non saytaane moo mën lu ne dama ne ñoom ñaar góoma ni ñu tàqalikoo nañ ci kaw suuf réew mi lu ne xew na fi saytaane rek te day jeex.
pourtant nag am na ñu siy dox da ngeen koo yëgut benn si man mii toog ak keneen am na kilifa yoo xam ne du ñu dox di ko médiatiser ak naan maa ngi dox lu baax ak maa ngi wax lu baax pour ñu leen di jël non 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 ñëpp ñu siy dox lu baax dama ne la saytaane la woon cat la te yaakaar naa ne fi lay yem waaw. jërëjëf Alassane kontaan nañ jërëjëf.